mbokk yi asalaamaaleykum def analyse bu gàtt rek ci li dal PDS ñaari mbir moo ko dal ba ca njëkk moo di amaana na des chroniqueurs wala des analystes politiques nax nañ ko wala defal nañ ko une analyse biaisée loolu mooy ba ca njëkk. ñaareel bi moo di amaana na su fekkente ne wuure la damay wax ni président Macky Sall dalee na nax wala ma ni mouvance présidentielle dalee na nax. ba njëkk ba ma wax ni dañ leen a nax peut-être à travers des analyses politiques yoo xamante ne dañ ko biaisé dañoo gëmloo parti démocratique sénégalais ni ñoo ngi am doole ba tey gannaaw ba ñu jógee ci élection législative alors que doole googu mu ngi sokkeekoo ci doole Yewwi Askan Wi du woon doole parti démocratique sénégalais mais doole dynamique opposition réunie wala boo xam ni dafa dajale woon ay force yu bëri loolu moo nekkoon doole gi du woon doole